tabaarakallaahu bu paree kaddu gi jël ci waa Thiénaba ñoom ñooy pare yi bu paree Thierno Bachir kaddu gi ci moom lay ñëwaat ñu moo xam nu muy def bu ko defee nag ñu teg yeewi jotaay bi kon Baye Mansour kaddu gaa ngoog. mbooloo bi ndax wax xajate nañ fi sax koo yónni woon sekk mu doy soo yónni woon taalibe mu doy boo yónni woon kenn ci famille bi mu doy waaye loo def yow ci sa bopp yaa déplacé lu tax nga déplacé nga ni Nuuru bii mu Thierno Bachir déplacé ñëw jox ma cër bu rëy bii ca diine rek a tax mu jox ma ko ak lislaam ak tarixa Cheikh Ahmed Tidiane man sa bopp may déplacé ak sa daraja ak sa ragal yàlla ak sa mbaax ak sopp Cheikh Ahmed Tidiane nga ni waaw Nuuru mii lii mu def di teey ci doomu Thierno Bachir man na may def Cheikh Omar mu Thierno Bachir na may def du ma yónni kenn man maay dem toog ca wetu ko xam ni mooy Cheikh Omar Foutiyou man maay dem toog ca ka xam ni mooy Thierno Seydou Nourou maay dem toog ca ka xam ni mooy Thierno Mountaga Daha waaye sekk lu mu la wàññi ku la gis canama lu muy def day daw fu mu jëm mu ngi jëm si ci yow loo koy def ni ko yàlla ne rasulullahi ne sama baay ne Cheikh Ahmed Tidiane ne rasulullahi ne loolu rek nga nekk loolu la ñëpp xame kon Cheikh Omar bu la yoxee cër bii sa baay Alhaji Abdoul Aziz moo ko wax ne nit bala nga koy jox cër laa jël mooy kan day taal kenn du la laaj soo rombee ci mbedd rek bu nu wax sax ni kii mooy doomu Thierno Bachir daal wax waaw kii ba wàjji di dem kan la mun na kii rek sëtu Cheikh Omar Foutiyou la soo doxee tuuti ba jëf mun na kii rek sëtu Thierno Mountaga Daha la soo waxee ba jëf ñu ne kii rek sëtu Thierno Seydou ak Thierno Mountaga sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ne sama papa la ko wax ñu ko amal mbay ñu nit ñi nañ di wut ca dëgg-dëgg ku xam ne ëllëg ak sibir daa dafa am doom ju baax ju xam ne boo demee kenn du la fàtte waaye sunu ndey ji toog yaa ne yàlla guddal sa fan sëñ Babacar Si ne am na yu baax yu xam ne boo ko waxee nit bu fokk toloo sax ñu ne la ma ko wax a tax waaye daal ñu lay ñaanal nga yàgg fi lool gunge kan gunge sunu sëriñ bii ànd ak lu cheikh ko cheikh sa doomu sëriñ mooy sa sëriñ yaay sunu sëriñ waaw li ma am tey ci guddi gii le 13 xam ni sama waa kër sama kër ndey ak sama kër baay histoire dana ko wax dans 20 ans dans 30 ans ni waaw lu xewoon ca daje ba xam ni Thierno Bachir moo ñëwoon ñu ne Mansour Mbaye mu Amadou Mbaye Maodo ba fa Cheikh Omar ñëwee këram ca waxtaan ak moom fekk fa le ministre de la culture Amadou Ba yëgal ko bés bi dem la ca bés ba ñu ne lu xew ca bés ba ñu ne Thierno Bachir ci bopp ku jóg ñu ne Cheikh Omar Foutiyou moo jóg lu mu def ni kii kat doomu Amadou Mbaye Maodo la waaye taal li ma am kenn amu ko Amadou Mbaye Maodo am ko de moo gën a baax moom loon dàkk si Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye Cheikh Omar Foutiyou ci bopp taal yaa ne yàlla guddal fan bi sekk yàlla fi yàlla bàyyi ku ma ko jox waaw sama yaay waaw di nuyu nag Cheikh Omar bëgg naa la de sopp naa la de ngir as gor du fàtte di nuyu Nuuru mii ak darajaam ak mbaaxam ak yiwam mu ngi nii toog
lu tax mu toog ci suuf ki xam ne mooy léppam gannaaw yàlla ak rasulullah ak dégg may bàyyam mooy Thierno Bachir ak doomam ji di ko doxal mission yu xam ne kenn mënu ko dox ku dul moom Nourou maa ngi lay nuyu fàttewu ma de soo masaan jógee nag ci Cheikh Oumar ci bis bii waa kër gi yëpp daanu xam ne ñëw naa waaw daanu xam ne ci Cheikh Oumar laa jóge ci Thierno Bachir laa jóge am na ko xam ne dafa daan préparer l'enveloppe lu ca de du 500 000 de du 1 million de ni ma lii kenn taxul ma jox la ko lu sama baay Thierno Bachir ak la nga wax Cheikh Oumar muy kan muy Cheikh Oumar Anne askan du fàtte Thierno Bachir yàlla fi yàlla bàyyi yàlla guddal sa fan laalaa ja Abdou Aziz waxoon lu mu waxoon dafa di kër Cheikh Oumar Fouti yu kenn mënu leen fay surtout sama baay Thierno Seydou Nourou lu Cheikh Seydi El Hadji Malick def dafa ne ni ma wóoloo Thierno Seydou Nourou bëgg ko sopp ko dama koy may sama doom bu di wax soxna Xadi Si mu am ca benn doom Medina nu may ko ma daadi ségu ku ko yóbbu Alaaji Abdou Aziz ak Amadou May Maodo waaw Thierno Bachir yàlla fi yàlla gën a bàyyi péete ndama nga ca gàccee nga ca Alaaji Abdou Aziz ne ku amul péete doo am cër jigéen ñi sama xarit lan de ñoom ñëpp waaye gor si toog di doomu Thierno Mountaga di doomu Thierno Bachir waaye Oumou Tall nuyu naa la waaye ziar naa la waaye joxal la kaddu bi sunu kilifa sunu sëriñ sunu xarit Sénégal yëpp ngay yëngu waaye cere baa ci raw nag tey nu bàyyi laa kaddu gi waxtaan ak mbokku jullit yëpp yow sa lépp yàlla la sa lépp rasulullah la sa lépp Cheikh Salama Tidiane la monsieur le préfet du fàtte wu ma la de askan du fàtte yal na yàlla guddal fan wi sa mission yal na ci yàlla def barke monsieur le maire Abbas joxal kilifa gi kat jërëjëf tabarakallahu kon waa